waaleykum salaam wa rahmatullah yaaram mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax ñu ngi leen di ziar bu baax. xam naa maa ngi doon wax bu yàgg ne dinañu doon ñëw ci aaya boobu ñu tudde wa azin fi naasi bil hajji yatuuka rijaal. nga xam ne boo xoolee mu ngi nekk ci 3356 la. chiffre maanaam valeur numérique bi 3356 la. te ma doon wax ne dinañ ko dugal ci benn xaatim parce que loolu góor gu baax maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu ci wér ku ñuy wax Baye Fallou Seye moomu ko joxoon te ku baax la su doon na ma wax sax ne moo xalifa bi fi nekk ñoo doon jàngandoo waaye yooyu yëpp amul solo xëy na sirru bi rek moom moo am solo. bu ko defee dinañu ko dugal ci xaatim murabba moom nag bi ma koy jox daf ma waxoon ne ci li ma mën a wax ci kaw daf ma waxoon ne moom la ñuy tuddee bayre kaaba ga moom wa azin fi naasi moom bokk na ci yim gën a fonk. léegi nag moom la ñuy dugal ci xaatimu murabba nga gis ko incha allah bu ànd ak soobee bu ànd ak dogal yàlla. xëy na defin wi mën naa bañ jàppandi à 100% parce que fekkuma ci biir dëkk bi dafa fekk ma génn ville bi waaye lu mën a xew rek dinañ ko jéem a rëdd noonu ngeen xool ko incha allah bu ànd ak dogal yàlla. boo defee kon dañuy def nii jéem ko rëdd nii xaw ma ndax dina jàppandi noonu déet sax. ma dagge ko fi ba pare doo koy ma leen ko dugalal noonu xam naa moom laa koy gën a jekkoo. léegi chiffre bi ci dugg moo nekk lii 6 la 5 3 aussi muy 3356 6 moom moo nekk wa azin fi naasi bil hajji yatuuka rijaal wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. donc bu nekkee 3356 boobu pour nga dugal ko ci xaatim lii danga ci mooy 30 donc dafay des moom laa def ne dafay des normalement 3326 lay des donc 3326 yi muy des danga koy diviser par 4 donc boo ko diviser par 4 après li muy des mooy 831 fooy bi ni mu tege xam naa moo tax duñ ko xaw a jekku 831 lay des donc 831 yooyu nag boo koy dugal da ngay am fii 1 après nga def 3 833 831 après fii 832 833 834 835 835 836 836 837 c'est parce que damay ñot di moom moo tax mooy jël chiffre yi njëkk a gën a kii di ko njëkk a bind ma jógee côté bi 36 800 837 838 839 839 après 840 841 fii man xaw ma sax ndax li may def yéen a ngi koy gis 841 842 842 léegi fii nag au lieu que 843 parce que dafa amoon kasra donc 844 lay doon parce que kasra bi je pense que 2 la woon 844 après 845 45 lu topp 46 846 847 gis nga donc boo calculer nag léegi
fii normalement boo calculer bu la joxut fii 3356 3356 ñaari 3 fii tamit loolu la war a jox 3356 fii aussi maanaam yëpp daal loolu la war a jox. bu ko defee boo ko defee noonu yëpp ba kaat yëpp tolloo nga doogay xam ne nag xaatim bi dammut. mais bu fekkee da nga calculer fii nekkul 3356 wala nga calculer fii nekk ko wala nga calculer fii mu manqué wala fii donc kon da ngay xam ne boobaa xaatim bi baaxut donc da nga koy baare jéem a defar beneen. mais fekkente ne calculer ko lépp mel nii kon laa da ngay xam ne baax na nag nga doog koy jéem a jëfandikoo. léegi ni ñu koy jëfandikoo nag mooy da ngay jël wa asin fi naasi aaya bi bind gi moo dul yomb ni ma ko fi naasi bil xajji c'est-à-dire ba mu jeex nga wërale ko ba mu jeex aaya bi. léegi ne soo noppee ñaari xaatim nga koy def. su fekkente ne kuy commerce la wala yu demee noonu nee nañ benn bi da koy dugal ci ni ma ko jàngale woon da koy dugal ci bouteille bu am ndox après mu wut suuf xorontom mu def ko ci di ko wis ci place bi loolu benn la. beneen bi léegi nag mu def ko ci calpe wala suufu comptoir am wala ci biir comptoir bu fekkente ne dafa yor place yu demee noonu. léegi nag mu aaya bi maanaam 3356 yi mu diviser ko par 114 bu ko diviser par 114 nag loolu chaque jour après mu wirde benn bi ba mu jeex noonu la koy def incha allah bandee doog loolu daal waxoon na ne baax na lool ci wàllu Bayrem Njaay. xam naa su fekkee des naa leer xëy na su ma dugg si waatee ci biir ville bi gën kaa leeral parce que instant yi nekkuma ci biir dëkk bi loolu moo tax waaye lu mën a xew rek noonu daal lañ koy defee. mën nañ ko bind tamit juróom-ñaari xaatim di ko sangoo chaque jour benn xaatim te du ànd ak wirdu loolu tamit mën naa nekk. kon xaatim bi ma doon wax waasin fi naasi bil hajji yatuka rijal wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq moo ngi noonu. xam naa su ma dellu see ci biir dëkk bi lu ci leerul rek dinaa ko gën a leeral. yàlla na yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke alxuraanu karim.